sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nabi la ilaha illallah ya rabbi salli salam ala nabi fi dawam la ilaha illallah wala li wasafil kiram waqbal bihi muntasimin amana rasulullah sayyiduna mukarrama jambari góor ñi allino jambari góor ñi allino war ne nay da sam sama may la zawal wa jami ay dara la ilaha illallah la ilaha illallah salli ala laysin safa bi yawm badrin iz wafa la ilaha illallah hasiba bil khunafa bi adil muhsimin amara rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam دج الخلوب وعلى لا إله إلا الله ذوي المقامات العلا وخزي رسول الله لا إله إلا الله آمنا رسول الله أمر رسول الله يقل ما هو لكنا كرايك يا مؤو رد من البار فوق البار يا Cheikh Bamba yàlla déglul ma wax la gannaaw kiiraay yaa géej yaa moo aw baroon minal baari fawqal baari yàlla Cheikh Bamba yàlla suural
Cheikh Bamba la sural lamini mahal lamina ji wa khari mindam Cheikh Bamba yàlla déglul ma wax gannaaw kiraya géej amoo barona minal bari foo xal bari alaaw sural ardi ma al laminaji arzandi wa muy dëggal Cheikh Bamba yàlla sooral amini mahal laminaji wa khari fawaqal lamina mina Cheikh Bamba yàlla surul hamini mahal laminaji khari dagal fawaqal lamina Cheikh Bamba yàlla wadirana dari al Mustafa karaman daran biar firsasin من علي بي ورويه الراحة بريحاني الله تقول ما وغلا فبور يالله كرفان فمودو بي يالله يا أقدام يا الله تقول ما وغلا كناو كرايا جيجي مواو برون من الباري فوق الباري الله ينن بخصنا تجيجي تايدنا كو فيلم جروم ينن تلا في الباري يا الله ngawler ci ngawler baleru Mustafa ga duge ci géej leeri nga neelal Yàlla nuru ala nuri min nuri yunawiruna li nuri min nuri hil anwaru Yàlla fi bari nazrati fi bari rahmati fi bari khudrati géej yaangi Yàlla baru karamati ma baru sakawati ma baru hidayati ñoo feesoon fa Yàlla baru shafaati wa baru hikmati wa baru marifati mooy la konjol maka xuse géeji leeri basar di war ca moomeel ak rabal harsi Yàlla bur Yàlla xëy naa ko yelbul ndox mu tokkee ci yow téeméeri junni net ak ñeneen de Yàlla loolay li ma nga gàddun filan bi yaay yowoon minal ulufi wa rusnillah وماء بحرين وكل الهند الله والشمس والقمر أسنى وكوكبه مع الهواء والنور الكل الله والدر والأنس ويحود كعبته كذا السماوات والأرض leeram nga yóbbu aras Mustafa at bismillahi Allah wadirana dari al Mustafa karaman karam biar bisa sename wasaliyana bitaslimin alayhi bi warawihi raha bi rayhani Allah déglul ma wax la na bur def leer ga ak fa mu ndox ci bi Yàlla ya ak ndamam ya Yàlla fa mu ndox ci zahir ba ñëw leeral si Adama kat la wax ni baatin bala jal Yàlla Yàlla dagañ na leer ga dugal ci lambu wegg aras samina alfan min al leeral nga sax fa juróom ñaar fukki junni bi at leeral na duniyaan wa uxran booba Yàlla bur Yàlla wóoru ya ak seeni leer yóbbu aras ñi jaamu leeruk Rasulullah
alfaal fin junni bi at di xool sa leerug Rasulullah yàllaaw ñaa xool ko ñaa lan ko xool ñaa wër ko ñaa bañ a wër ñaa gis na leen ñaa gisu leen booba yàllaaw ku xoolu doon Mustafa boobe asal du ko gis duniyaan wa uxran te gëmtil yàlla yàllaaw ku xoolu doon Mustafa boobe asal du ko gis duniyaan wa uxran te gëmtil yàlla dogal ba jiitu na xablal kawni yàllaaw keroog la yàlla tuxal leeruk Muhammaduna li sidratil muntaxa muy jaar su doonul fan lam foofee ci at yu ma xam ngir jaamu rabbul wara xafaaru yàllaaw pour yàlla dal di wesal leeram nga wàcce mu ñëw li saabi sin min sama illa yu ma xam di jaamu rabbul wara wahaabu yàllaaw bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li saadi sin min sama illaahi yàllaaw farbauna lam foofe ci junni bi at di jaamu rabbul wara fattaahu yàllaaw bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li xamisin min sama illaahi yàllaaw lam foofe ci at yu ma xam di jaamu rabbul wara razaqu yàllaaw bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li rabihin min sama illaahi yàllaaw isrona alfan lam foofe ci at yu ma xam di jaamu rabbi yal rabbal arshi yàllaaw bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li sadisin min sama illaahi yàllaaw yeneen ba ashratun alafin yu mat la faam bizni rabbul wara man naanu yàllaaw bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li sadisin min sama illaahi alafin bila kasabin di jaami baril baraya dara yàllaaw bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li la walin min sama illaahi ci asamaan bi izni malikuna bañ bind Adama bil salsali yàllaaw keroog ba yàlla fabe maam sunu Adama tën leeram gannaaw tàbbi foofa sax fa yàllaaw maam sunu Adama mbotam Mustafa la tono moo tax ñu naa usjudu liddi malaaka yaa ngay sujjóot iblis lank taxaw lil kibri wal kufri wal kufraani yàllaaw leeram nga sax ca gannaaw ak maam ja ay ati at malaaka yaa ngay ziyaare sappe yàllaaw maam sunu Adama na bur yàlla way doxalal leerug Muhammadu mi ma xol ko yàlla leeram nga leeral na jëf maam sunu Adama far malaaka yaa ngay sujjóot li nuuri yàllaaw maam sunu Adama sël moo leer ga dellu tawat ne yàlla rof leen ci sawaaro yàlla tuxal leeram nga daa du ko sol ci sa
sànni kaay ba muy janloog leer ga yàllaaw moo tax kun xam bay taaya doo gis mu ngàbbi kurus waarom yàllay fa ba jot seen mboot ya yàllaaw moo tax kuy taaya taaya sànni kaay ba bu wér mooy sànni seytaane ngir leeram nga yàllaaw maam sunu Adama janloog leeri saaba yeret ne yàlla rof leen ci saawaaroob yàlla ñaddil ko leeruk Babakar ba mu ñëw mu rof ca diggal ba muy sabali yàllaaw Usmaanu leeram ga ak leeruk Omar ga moo am moom lañ defal ñaari waaroom ya yàlla Aliinu Aydara baaraamu déem la tono leeram ga jolli fil isbaati yàllaaw li tax ko xam buy tasab doo gis mu ngàbbi kurus waaroom yàllay fa ba jot seen mbóot ya yàllaaw isqila man sabaxat mawla bi asbihi xat sabaxal mahal am jaadu yàllaaw lamata naxal Mustafa nur lamata naxal nurul Mustafa wa kaza anwaaru asaabihi fi nuuri yàllaaw waadiran nadari al Mustafa karaman daren bi arfin sa seename وصلينا بتسليم عليه به وروي الروح بريان يالله déglul ma wax la aslaf yow ca Adama ak caneen ya ak càllal ak maam ya yàllaaw diggante Adama ak Adnaan deesu ko lim yi téere lim nañ ko yàllam nañ ko yàllaaw lama arada ilaahu arshi malikuna isaara xayril wara fi naasi yàllaaw la bind Adama def ko tan ñeent fukki an fa buntu aljana xablal xalqi yàllaaw leeram nga rob ca maamam Adama waraloon bul yàlla jéggal ko la maata ak kattan la daal di ko sol mu daal di jóg tis li ànd ak sant yàllaaw mu bind maam sunu awa boole leen ca lësël mu sol ko leeruk rasulullahi yàllaaw keroog ba maam Hawa xambe si sa leer ga tuxu ci leppi Adama ànd ak Hawa yàllaaw keroog ba si sa juddoon leeruk Muhammadu xëy tukkee ca ñoom ñepp ànd ak si sa yàllaaw bur yàlla daal di wesal xamsiina min kutubin yónnee ko si sa mu ànd ak leeram nga sar dox ci gaa yoo xam ne daawu no mooy ngir leeri taaha rasulullahi yàllaaw min taaxiril xasanin li taaxiril xasanin li taaxiril xasanin fil jaddi yàllaaw yaa taahirun xasanum nun taahirun xasanum taahirun xasanum la Sëriñ Tuubaa waxoon laaw yonen ya furxaan di lim seeni mboot kulluhumu ci mbooti Ahmadu taaha bir na yàllaaw seral na naara xalilullahi ibra lakul yàlla ni yaa naaru kaw ni fay na yàlla namrusa torox na la fay taalam ba soppi ko muy bardan ju ànd ak salaaman rey na yàllaaw Idris yonen ba moo fab leer ga dellu ca kaw bur yàlla yónnee ko bil ayaati yàllaaw Idrisu daana wesal fanweeri téere yu wér ci benn bis doorawal moo mel ga yàllaaw nu xa doonoon tur wa dara dëkkee durusu abada moo tax ñu far naa ko yaa Idrisu yàlla Isxaq Yunus Ismaila kulluhumu ak seeni kem leer ga lañ taaloo fa yàllaaw Yaqubu lawla rasulullahi ma bariat aynaahu min ramadanin lil xusni yàllaaw gëdam yu muuriye mboodam Mustafa la ñu cosol xamisu Yusufa delloo ji Daawda xadiidu bi loolay la Seex Bamba wax fi nazmi yàllaaw leeram nga sar na dar ci gaa yoo xam ne daawuñu mooy ngir leeri taaha rasulullahi yàllaaw leeram nga sar wàcc ca gaa yoo xam ne daawuñu mooy ngir leeri taaha rasulullahi yàllaaw leeram nga sar wàcc noohin am fa ay fukki fan fay noo satan bintu iklil nday ja yàllaaw waa teera nadare al Mustafa karam darana bi arfen sa se kenamen ka yàlla wo sor Allah lajal borom pour dalil la bi naje bar sanjiwa muy dagal
du faara wërngal ga ànd ak réew ma yàllaahu labal bañam ya musal soppem ya jàlle ñoñam teral mbëkkem ya alal juddiini yàllaahu nooru jalaal ak kamaal ak taar ba yuusufam ci leeri taxaala sel moo ndox ma yàllaahu budul ko nag Mustafa Dawda munti la rey jalu taxata yanaalul mulka yàllaahu ayuba rakkam ga daa dog cër ya yaa ko wéral yow Mustafa may ko ni'mal doomi Abdullahi moo ko jago wa kaana min al arabil axaafi yàllaahu wa saalixu doomi kanukin abu arabin leeram ga moo ko jago ànd ak mboot ya yàllaahu ya da Suleymaan daa war day ngelaw di dawal ànd ak jinneem yaa njanaaw yey war Suleymaan daa xëy war ngelaw di dawal ànd ak jinneem yaa njanaaw yey woote yàllaahu uduwa misli sarin rawaahu wa kaza yaa tax mu not hind jalbal xiisa yàllaahu xitub Suleymaan ba sab tur lan boyaane ca kaw yow Mustafa yaa di mbootam to yàllaahu ko nag Mustafa Musa du am ko kana maa fi yaminika yaa Musa ka yàllaahu yaa tax mu xar baxru xal zoom ñu aw ca bëwëy Firawna ñëw lab ca mboog mbooloo ma yàllaahu Isa ibnu Maryama yaa fab ruuga yóbbu aras be xeb yahud ya ca Isa nil na yàllaahu waa diran na dari al Mustafa karaman daran bi arbin sa seen waa saliya nabita Hashimi min bani Adnaan yàllaahu garab ya dandaan wax ak Hasim janaaw yaa di wax jaal yak dojana lallaahu yàllaahu baler ga siwe ba bura fursi déggu ko bis ak ay saranga basak waaru yàllaahu yéene ko addiya ak leetar dana ko dono bëggoon nga denc ci sunu askan wi yàllaahu mu tàggu baayam keroog Abdu Manaafi ma woon mu denk kap denk bis bam faatu yàllaahu bul denc bindo andi willahi foo mën a jëm dencal ma bindo bi ballaahi yàllaahu keroog la xaasib rañaan dem Makka mortan ilan armal fa ajkum rañaan fay soxna yàllaahu mu tëdd guddi gewet bur yàlla naa ko jalal salmate mooy bindo amrin foofa yàllaahu mu tëdd guddi gewet bur yàlla naa ko jalal salmate mooy bindo amrin foofa أزيال تاخرة من تاخر الحسن الأخلاق الله سلمى سقية قوم ذات مكرمة مخولة العين ذات الحسن الله سلمى كثيرة مال أمها وأبو أهلها من بني نجار Hasim keroog mbég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba ñëw xibaar koog ñoñam bil xaq yàlla keroog la jóg doomi baayam yépp jóg ñu ne mes mu taalibay mag ja yor seen mbir ya yàlla mu taalibay mag ja ma wax gaaya yépp ne leen ku yàlla jiital bu leen koy jee di koy jox yére Adnaan ya yépp mu sol seen maam ya woon dañ ko daa doon nante yàlla Ibrahima sunu Ibrahima lay njëkk a sol dalli si sakitum noohin ba yàlla namba kilabul terang lay lu ay la ca teg man doom ku say mbaxanaam ila ya Ismaila ak bari sol bañ doon ne woon ca Nizar ak Mahdu yàllaahu jébal ko caabi Kaaba ak Makka foofa mu yor si xaayatul xaji mooy xaali
bokkam ya jiital ko ànd ak moom ba àgg ca kër Salmata moom ak ca réewam Saam yàllaahu ñu dem nuyoog baay ba ak bokkam ya daa di labat ñu naa ji lay ahlul bayti laay yàllaahu Banu Najaar dal di sambab xayma daa di dalal ca digg marché ba ñuy waara waa réew ma ñëw di nuyu Xaasim nuyu bu rafet na marhaban sahibul anwaaru yàllaahu Salma ñu waajal ko gàngooram nga dar ko mu jóg yaa husna hajaban ngir taar ba yàllaahu bayam ba sambal gob xayma bu rusu rafet ca diggare kër ga ngir mbooloo waa Sidratul Muntaha ak waara wal xër waa dooru wildaanu yàllaahu sambal ko xayma bu rus bu rafet ci diggare kër ga ngir mbooloo ma yàllaahu ñu daal di woo gan ya woo Salma ñu daal di nuyoo gàngoor ga sara xolle lil anwaar yàllaahu keroog ba Salma gisee Xaasim leeram ne neeram ngir leer ga ak tar wa ak waata daldi may Xaasim mu daldi ko jël seytaane mer na keroog ngir may ga yàllaahu seytaane ñëw na keroog soppeeku nit ku taxaw te giñte naa bindu Amrin niil na yàllaahu Banu Najaar nin barek ñambaar bare koolal Salma di génne seen ndaw jombe yàllaahu Iblis keroog jóg naa Xaasim rokk ba jaba daw ngir leer ga génne keroog mbooloo Xaasim defal na ko ngan goo xam ne bët masu ko gis nopp déggul fil xurbaani yàllaahu Xaasim defal na ko ngan goo xam ne bët masu ko nopp déggul fil xurbaani yàllaahu téeméeri na gala ray téeméeri junni la mu wax bokkam ya yëpp ñu dem ñu dellu Makka bismillaahi yàllaahu keroog ba Salma ambe Xaasim di waaj bëgg a dem far faatu foofa fa réewam Saam yàllaahu mu bind ab dénk jox bokkam ya yëpp ne leen nañ jël si doomam si delloo Makka yàllaahu defam yërëm yëpp jox Salma mu denc bu wér booba lay xëy fab ko muy lam doon na yàllaahu mbooloo ma marché nañu Xaasim te jooy ko bu wér danaa ci wax wenn ngir mawlid ba yàllaahu mal daaru durrikum yaa seydi daaru kala walal jaaru min baadi fana jaaru wal anisu lazi xat kuntum ahudu badal anisir wan anwaru anwaru wadiran na dari al mustafa karaman daran bi arbin sasin min wasalliyana bi taslimin alayhi bi warawi rabi rayhani yàllaahu keroog ba leetar ba àgge Makka mbokkam ya fop yërëm yëpp jébbal mu talib mag ja yàllaahu mu yor xalifatu gaag zahir sa lépp di dox ba ker ba Salma mu cee doomam si yàllaahu mooy say batal hamdi leer ak baay ba daa di melax ca xar kanam nga ñuy janloog leer ga yàllaahu moo njëkk a dég man di leerug Mustafa kamuna la bayka bis ca ndigam fil yàllaahu
at ba leer ga dëgër ab labbe gis ko di xemem leer ba yàllaahu tur way xasisatu baay ba di laatiyatu ñu siiwu tur lañ ca labbay saam ya yàllaahu mu dal di koy dur ba toj boppam ba labbe ya ñëw mu dal di gàddaay fa ñoom jëm Makka yàllaahu baayam mu talib dajeeg moom xamee say ba tafar mu far ko teg ca gëléemam sant yàlla bisub keroog la juróom-ñaar fukki labbe dawal jot leen ñuy xeex dàq leen bañ dellu yàllaahu juróomi téeméer ci ay faris ci geeri arab wër nañ keroog jëm ca labbay saam ya yàllaahu keroog ba ñuy ñëw ba jub waa Makka ñëpp a taxaw ñu fal ko jox ko yére yi baayam yàlla mu mel na baay ba meloon xëy sol la baay ba soloon leeram nga jolle waa Makka ya se Makka yàlla solon leeram nga jolli ba war waa Makka yàllaahu baayam taxam bay mutalib nax yahudi ne leen sab jaama ngir ga ragal seen mbir ya yàllaahu moo tax arab na ba tey abdu mutalib ba far ne say batal hamdi moo doon tur wa yàllaahu ñu teg ca ay fan mutalib dem yaman di labat far faatu foofa alal marwi yàllaahu waa Makka ak Medina ak Saam ak yaman ña fa des jebal ko réew ma mu def xaalis am ndox mu war ko diwal mooy biiru zamzam teenu Makka yàllaahu mu yewu gas lu ko ndox may wolwoli safi dex te mas la am ndox ca gas bis booba yàllaahu mu yewu gas lu ko ndox may wolwoli safi dex te mas la am ndox ca gas bis booba yàllaahu noonam ya naa ko xurey sin gépp ko gas moom moo ko yow rek teenum ñëpp yàllaahu ñu xal di xuloog moom xas naa ko ñëpp ca yam ak tey la mooy biirum Ismaayil yàlla giroog xurey sin xëy kalaami ko bis ci labbe boobe ca sam ngir ndox ma yàllaahu keroog la giroog xurey sin gépp jóg wari fas ñaa war gëlem ñuy dawal jëm saama yàllaahu keroog ba ñuy dox ba mar Abdu Mutalib ba far gëdda fi suuf far ba nëb teen wóor na yàllaahu mbooloo ma daldi ne jébbal leen ko Zamzama tey ak Kaabatullaahi ak caabe yàllaahu jébbal leen ko Zamzama tey ak Kaabatullaahi ak caabeem yàllaahu ñu far wañeeku keroog jébbal ko Makka bu wér xaatim ba dog min bani Adnaan wadirana dari al Mustafa karaman daran bi arfin sasin min ka yàllaahu wasalliyana bi taslimin alayhi bi wa rawi raha bi rayhani yàllaahu keroog la nu fal di xas Abdu Mutalib ba far ci neewi doom ngir kañaanam googa yàllaahu mag naa ko doo mën a moom Zamzam te doo nuy lif Makka ak Yasrib ba doo leen moom fa yàllaahu keroog la Abdu Mutalib mer fa ba jooy fa ba rus ba dem fa Kaaba ga ñaan fay doom fa yàllaahu yàllaahu yaa rabbal bayti maa ngi daga bis boo ma war sagale ay doom fa yàlla danaa la sant baray fukkeel ba muy azaka lu màgg màgget ba jël seen leer ga yàllaahu yàlla ngi naan ko waxal luy man asal bu ma war man yàlla kat du ma war kuy woote yàllaahu Abdu Mutalib giñ foofee ca Kaaba doo mais yàlla kat noo def danaa def noo yàlla
النداء بابا يا وصور الله ورترا دار الأمين ورزق نورك وخالي شيخ بابا يا الله هذا ما قول الخيام لوجوب تسليم على خير الأنام السلام عليك يا زين الأنبياء السلام عليك يا أدخل أدخياء السلام عليك يا أسفل أسفياء السلام عليك يا أزكى الأزكياء السلام عليك يا أحمد السلام عليك يا محمد السلام عليك يا طه السلام عليك يا محيي الأوزار السلام عليك يا صاحب الأنوار السلام عليك يا محيي الذنوب السلام عليك يا جالب الكرم السلام عليك يا نور الصباح السلام عليك يا داعي الفلاح السلام عليك يا رب شمال السلام عليك يا ضوء البصائر السلام عليك يا بقر الصغائر السلام عليك يا أيها المشفع في الخيام السلام عليك يا أيها المذل بالهمام السلام عليك يا أيها المتوجه بالكرامة السلام عليك يا أيها النبي والرسول السلام عليك يا أبا بطول لا يا لا لك باج بن هازل دانا لما دوغل